sëriñ bi duggee ci biir géej gi am na lu daw yaram lu ko dal loo xam ni su fekkoon ne koo xam ne nii la dafay wax ne mën na maa aw yoon ngir dem mënoon naa jaar ko fa def ndax def na démonstration de force boo xam ne nii baatin war na ko ne su la neexee jaar ci force jaar ci ndox mi dem waaye daa ñëwaat yéegaat ci kaw gaal gi am na lan mënu ci indi. ñoo ngi siyaare sëñ Modou Mamoun mi nga xam ne moom nga feggoon ndax Lamp Fall mooy Touba TV mooy Lamp Fall mu liggéeyam sëñ Tuubaa muy kum jàmbaare boo ko tuddee da Cheikh Ibrahima rek doy sëkk koy karkaral rek waaw ñu koy karkaral waaw mu waaye tamit di siyaare sëñ Moustapha Seck nga xam ne moom foo ko gisee rek moom itam dangay daal di xam ne murid saadix moo ngi nii ñi ko xam ne ñëpp koy bëggee di rafetlu liggéeyam di siyaare soxna yu baax yi nga xam ne ñoo toog ni ñoom itam waaye sëñ Amidou bis bi tey day bis boo xam ne bis bu màgg la day bis boo xam ne ci nit ku màgg koo xam ne muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom mi nga xam ne moom la yàlla dogaloon dogal bi li sëñ Modou Mamoun wax léegi day lu wér julli gi moom jenn la woon waaye sëñ Touba day koo xam ne amul lenn loo xam ne ni julli gi doon a jenn lenn lu mu def loo xam ne keneen dina ko defaat boo xoolee ci julli géej gi da koy gis waaye boo xoolee ci mbooleem lu mu jëf biñ ko gisee ba biñ ko nopp gis amul lenn loo xam ne def na ko nit mooy ko defaat amul ndax moom bi muy dugg ci géej gi xam na ne du lap lam ñeen xam ne ingal buxuril muxriqat daa in li xam ne aw dawaay fasiqat nee na du ma lap xam na ne du lap ndax li tax mu xam ne du lap moom sëñ Tuubaa suñu borom ci boppam da koo jox secret bi sëñ Tuubaa secret yàlla la yor gi mu yor secret suñu borom moo tax mu ne radiya anni man raditu anhu waqaadili sirriya xuz wasulhu xuz wasulhu ay xuz sirriya nekk bi may gërëm sama borom mi may gërëm ni ma nag sama secret ngi ni téel waaye na ñoŋ secret yàlla nag ku ko yor lépp lu ci bëgg a jëfandikoo ni mu ko jëfandikoo ndax moom bam ne laan liyul qulub wal abdaan waaye waqaadili fii baladil buldaan yàlla ni ma nooyale xol yi noonu la ma nooyale la jëmm yi waaye mu amatal ma sama réew mi mboolem réew yi ndeke kon demam gi mënu woon a ñàkk ndax fustu la daa galwa wa inda baafali bima bihi uniru kulla maxfali galwa ak baafali la làq loo xam ne mboolem réew yi lu ngeen fi gis muy leer Cheikh Ahmadou Bamba la loolu la yàlla dogal Sëñ Tuubaa dane radiya anni man raditu anhu wa qaala li sirri xus wa surhu nga xam ne kon ndeke moom bi ko yàlla di gërëm moom nii koy gërëm waaye nag yàlla ci la jël secret nag jox ko li tax dara jaaxalu ko ci araani arrahmaanu sirru dunya ya aba azayal xalq duna sunya yàlla sunu borom ci boppam moo ma wan adduna mboolem ni muy demee lii moo fi xew addunaa ngi lii laay def ak Modou lii ak lii buñ demee ba toll fii lii ak lii noonu lay demee yàlla moo ma wan secret adduna araani arrahmaanu sirru dunya yàlla moo ma wan secret adduna sëpp yaa aba azayal xalq dina sunya ndekete moom ne ko lor benn mbindeef di jóge ci di jóge fenn di jëm ci Sëñ Tuubaa yàllaa ko bañ yaa aba azayal xalq yàlla moo bañ ne Sëñ Tuubaa nit mënu ko lor maddaliyan sirral azimul azama yaa ngi dégg wala ya xaada mu ne wala ya xaada wal bi yaxaafa kulla man taazama yàlla dafa maa jox secret bu rëy looloo tax képp kuy rëy da nga may ragal bu bii yaxaafa kulla man taazama képp koo xam ne da ngay rëy da ngay daw Sëñ Tuubaa maanaam sëñ Amidou damay faral di dégg say wax wallahi azim nga di ko wax te noonu la demee sëñ Moustapha mii di ko wax Sëñ Tuubaa yàlla moo ko ber afradinil baaqi fasirtu sarda te nag ba muy kennal suñu borom di ko kennal amul woon kenn koo xamante ne bi nekk na fa ndax farraxtahu bi xidamin la saaniya bëggal naa yàlla ci liggéey boo xam ne liggéey bi du am numéro 2 liggéey bi moo mënta am numéro 2 ndax xam yassara lil qadiru ma taassara ala siwaaya yàlla daa fekk li nga xam ne defal na ko mboolem ñun defi mu jàppandalal ma ko Sëñ Tuubaa amul lu jafe ci moom moo tax lu mu bëgg da koy am lu mu bëgg a def yàlla ci boppam moo koy taxawal ci loolu jàppale ko kon nag bis bi day bis boo xam ne képp koo xam ne yàlla dogal na nga ñëw fii ñu fàttali ko ay jeexital yi nga xam ne moo nekkoon ci moom ndax nag la moo maam Sëñ Tuubaa dane képp koo xam ne
waqaa iyali ilahi kullama yadurri wa man hawaani salima lépp loo xam ne daf may lor di lor sama waa kër sama borom soril na ma ko daal ne képp koo xam ne bëgg nga am jàmm sax mën naa la neex man Ahmadou bu ma la neexee rek nga am jàmm kon nag bis bi day bis boo xam ne sama du mën taxaa joxe ndigal ne bu ñëwee nañ ko def bisu xasida tey li wàcc fi ci ay xasaay maanaam adduna sépp xaj nañ ci ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ni moom la yàlla maanaam jox loo xam ne maanaam fii ba adduna di tukki ni mu mel noonu rek lay mel ndax barakat yi barakatun laa tansarim taw si ati kamada di laatal xarit sama barke bu dul jeex la samay may ak samay yaatu nee na du arrêté taw si ati kamada di laatal xarit du dog inna lasi yaba sururi nee na yuqmadu waaye amma lasi yuhibbuhu fa yuhmadu ci bañ sama mbégte Sëñ Tuubaa ne ci kiis gee rek waaye kii sàkk sama mbégte saa su ne ci sant nga jëm Sëñ Amidou kon xam naa ne insha allahu taala ñoo ngi ñaan dal Cheikh Mamadou Muntaxa yàgg fi loolu nag yàlla na fi gën a yàgg ndax moom yàggam fii kat day sunu njariñ barke Sëriñ Tuubaa di amaat mbégte bu baax nag ci jotaay bii ñaan rek sunu borom lépp rek daje ñu daje ci tawfiq Sëriñ Tuubaa. lan nga ñu ci indil ci bis bi nga xam ne tey bisu fàttaliku la. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Amidou jërëjëf sëñ Modou daanaka rek doy na sëkk yow li nga indi doy na sëkk ci sëriñ bi jërëjëf sëñ Moustapha Seck santaat bu baax a baax di siyaar jotaay bi yëpp di leen jaajëfal sëñ Amidou xam nga man de dama jàpp ne Cheikh Ibra daal moo war a sant moom sëñ Moustapha Seck xam naa nag fu xaw a kawe laay waxe tuuti ñu baal ma waaye ku ñëw mënta ñëwit nga xaar nu rek waaye li tax ma xam ne man jàpp ca kaw lañ ko yóbbu waaw dafa war a yëg li tax ma xam ne Cheikh Ibra mooy ki war a sant maa ngi war ci yàlla ne bu esegoon moom la ñu joxe kon bu ndam ñëwee koo koy jox ndax dafa am lu ma xam tam leer ma tam mag ñëw ko wax Cheikh Ibra bu gaawoon a gis boppam mbaa mu gaaw a mer lii du ko fekk ndax li gën a metti ci lu ñuy dégg Cheikh Ibra dégg na ko ci dem sëñ te moom rek ko dégg tam nag amul ku ko ñaareel ci yoon lim dégg bi sëñ bi demee amul ku ko ñaareel ci yoon ku dégg lu toll noonu lu Cheikh Ibra Fall dégg Cheikh Ibra nee na ci Moussa Seck tam sax def nañ ma ko sa waa ji nee na tam nañ ma sax tam waaw li ma lay wax ni nag wala ko sëñ Abdou sama sëñ Soyew mais fetal sax tiimale nañ ko Cheikh Ibra ngi sëñ ne ko bàyyi sëñ bi mbaa nanga te am na lu siiw lu ñëpp xam mooy baatu lii lépp yow a faal yéen ñëpp nga koy dégg lii lépp yow a léegi la doon aw tagg waaye bu njëkk aw xas la woon loolu dal rek yaa ko teg jay nga koo jayee ba tubaab bi jàpp ko yóbbu na ko coppet yóbbu tubaab ku mu jàpp doo dellu si léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nañ ci Ibra Fall ana say bokk xanaa mooy bokk jay nga koo jayee ba tubaab bi na ko coppet yóbbu tubaab ku mu jàpp doo dellu si léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nañ ko ana say bokk te nga bàyyi suñu waa ji te ñibbi lii lépp yow a Cheikh Ibrahima ma muñ rek ñu ne ko lu ko dal yàqu teg aw xas la woon ca démb baatu lii lépp yow a faal moo tax bi ko Cheikh Ibrahima njëkk a dégg ci njëriñ am ku sikkar ba wax ko daf ne ndekete yàlla nii la mel aw xas na mu doon aw tagga ndekete aw xas na mu doon aw tagg kon aw xas la woon bu njëkk waaye léegi aw tagg la wa taajabna yéemu nañ ci Cheikh Ibra Fall min sabrihi ci ak muñam wa adami ruyati nafsihi ak ñàkk gis boppam bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi wóyal daa xam la Cheikh Ibra daa dégg waaye sëñ Amidou taxul Cheikh Ibra yëngal dara te kat ma wax la mbir mbaa xam nga ne Cheikh Ibra ko gunge Cheikh Ibra ko gàttandu waaw Cheikh Ibra ko gunge fii ci Ndakaaru ne ko maa gëm sa gëm sa dellu si muriduhu ay fatan mamhun wa wadaa al muridina summa rayaa ila al jazirati bi xalbin wajaa waaw moo ko gunge moo ko gàttandu bi ñu koy gunge fii bi sëñ bi jógee Ndakaaru ñëw fii di dem Cheikh Ibra la mujj a waxal bi muy dikk si it Cheikh Ibra ko gàttandu moo ko dalal làmminaas ci këram gii ci Ndakaaru fi palais bi moo ko fi dalal ba pare sëriñ bi door a dem kon sëriñ bi kër Cheikh Ibra la wàcc waaye mu ca de autorisation bi dellu si sëñ bi ba jëlee ko Gabon indi ko Sénégal Cheikh Ibra ko signé xanaa kon Cheikh Ibra dara la ci lii Asou Moussa Seck bi ko jëlee Gabon laay wax indi ko fii Cheikh Ibra ko signé bi ko jëlee Gànnaar indi ko Sénégal Cheikh Ibra ko signé te lu ci nekk la ca war a maslaa ci xaalis ci saayir Cheikh Ibra ko joxe bu dee Gabon junni ngurut la joxe ñu sañ ko ca France
ñu ne na dellu si waat ñu àtte ko ci réew mi gannaaw dogalu sama borom sëriñ bi dellu si Cheikh Ibra def lii sëñ Moussa Seck ndaw yi njëkk a dem ndawul Cheikh Ibra ca la bokk lettre bi sëñ bi njëkk a bind mu ñëw ci réew mi ñu xam fi mu ne Cheikh Ibra Fall la ko bind Abdoulaye Ndouro ko indi moom la sëñ Touba gis ca Gabon na ko xam nga sama taali bu ñëw Ibra Fall mu ne ko dégg naa ko mu ne ko yutal ma ko bataaxel bi Abdoulaye Ndouro indi bataaxel ba nar la ko fekk Cheikh Ibra teppi ko jàng ko jox Cheikh Atoumane Diop mu jàng mu jox Modou Gueye Maro mu jàng mu jox Modou Gueye Banda mu jàng sëñ Babacar Seck xotti ko lekk ko Cheikh Ibra Fall ne ko noppee gu ma ci de lettre sëñ Bamba bii mu daal di faatu ca saasa moom Cheikh Ibra jël Abdoulaye Ndour ak sëñ Fallou Fall ak Ibrahima Bassel yabal leen Gabon ñu fekk fa sëñ Touba waaye dañu ca de xamoon na Cheikh Ibra daa def bi sëñ bi nekkee ca tukki ba ay xar yu baax yoo xam ne xar yu nangu mooy yi ñuy wax oñoo lañ koy woyoo la moom la daa muusal def ko ci ay bërigo woo tëgg bu ñuy wax bay gay yellu suude bërigo yi yónni ko sëñ Touba Gabon guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe Cheikh Ibra nii la daa def ba ni sëriñ bi dellu si waate ci réew mi moo tax bu fekke woon lii day xëy di baatare day wër di baatare maa la wax loolu ndam la di lii lépp yow a dama ne bu esegoon Cheikh Ibra la ñuy joxañ bu ndam ne koo ko jox moo tax sëñ Fallou mi xam li xew moom sëñ Fallou mi xam li xew ah nee na muñ suufa ma ci doy ab taalibe sama bay Cheikh Ibra ma ci doy te sëñ Alaaji Baara nu ko wax xam nga kan nanu ko wax bi sëñ Cheikh jëmu toogee xalif général de Baye Fall guddi bis biñ ko njëkkee nuyoo sëñ bas alxuraan bi toog xam nga lu ñu Alaaji Baara wax bu doon woon seen maam ñu jeexaati Cheikh Ibra lay wax de ah sa noppa ma may man kenn nettalu ma dégg bu doon woon seen maam ñu jeexaati kat ñu jeexaati kon lii lépp Cheikh Ibra moo tax yoon wi nag waaye nag sëñ Touba fayee nag ko bawuma ko koo defee ne du ci moom laa jiital rek koo dende rek sëñ Touba photo ku du Cheikh Ibra Fall boo yeggee wut ñu la kii ko mu lu ko may ma ne fuñ xëyale Cheikh Ibra sëñ Touba gontu fa Cheikh Ibra lu ko may fuñ jàng xasida ba pare nañ sikkar di tudd baatu la ilaha illallah naan Fall lu ko may ku ñaan ñàkk daal boo jëndee am seen maama ko waxoon te daa jënd lim am da ko mi ngi yaa ngi gis waaw fii ko waa ji bokk rek ma naqari na moom fi mu ko bokk nii rek moo métti fii mu ko bokk nii rek ma métti nag moom waaw fii moom da ko war a ni génn rek bokk ci Cheikh Ibra kenn du ko dendaleeg sëñ bi waaw yaa ngi dégg ndax moom daal dugg ci biir sëñ ba jeex tàkk xanaa xamoo ne sëñ Moussa Seck Cheikh Ibra moom pour moom amul sax dama lay wax loo xam ne sëñ Cheikh Mbaye Yaram moo ma ko waxoon diglul bu baax pour nga xam ne kenn du ko classé ci yii da nga koy ber ni ko sëñ bere sëñ Cheikh Mbaye Yaram nee na ma sama baay sëñ Yaram Mbaye nee na damay dox ci marché Njaarim bi daje ku ne Ibra Fall du gor du jullit Ibra Fall du gor du jullit sëñ Yaram duma ko duma yi métti bi mu dikkee maam Cheikh ne ko Yaram lu xew mu ne ko daje ku wax lu doy waar mu ne ko lu wax mu ne ko def na doo gor doo jullit mu ne ko waa Yaram nga def ko nan sëñ Yaram ne ko xanaa duma ko Cheikh bi ne ko doom tooñ nga ko wax nga dëgg bu pare nga duma ko sama ngor jox naa ko sëñ Bamba sama njulit jox naa ko ñaari ba doon mu ci dara doo koy Cheikh Ibra as gor la woon de waaye daa jaay léppam jox ko sëñ Bamba jéemutoo doon dara mas ngaa dégg ku naan ba ma jur sama doom yi sa doom yi tax mas ngaa dégg loolu ku fi jur say doom ngir doomi kenn Cheikh Ibra Fall rek dafi wax ne ba may jur sama doom yi doomi sëñ Bamba ya tax xam nga lu waxoon sëñ Mourou Moustapha Fall càng gi ak njaam gee fi ne jël leen càng gi jox wàkk sëñ Bamba te téye njaam gi su ko defee daa dem ba seen njaam gi sax yéen mooy gën ci yéen càng gi benn yaa tax ba Abdoulaye xaar waaw taxaw ci bunt di fa xaar woyof bay lekk na xaar ngir sopp Bamba Fall njëkk waaw mbaaxaan ak Ablaye xaar ca laay tàmbalee kon yaa leen tudd Cheikh Ibrahima indi ci sëñ bi mbaaxaan moom bi muy joxal bi sëñ Tuubaa ci Daaru Marnaan motu amul 30 ans boobu laa nag ñëpp ne day al waaye kii xam ne fi Cheikh ba mujjee ak moom nga ndab Cheikh la mujj doon ci yoon sëñ Thierno Mbacke gelongal nee na ma fu ma masaan nuyu sëñ Modou Safal mbaaxaan laay fekk musu ko joxal mbaaxaan Ablaye xaar waxi nopp ñu ngi ko denc fii ci Cheikh Ibrahima Fall saa bu ñuy durus xaside bu may wéeru nii jàkkaarloo barabu Cheikh Ibrahima nii ci biir barab bi Ablaye xaar ci lay wéeru mook Cheikh Ibrahima bokk fu ñu ne xamoon nga loolu doomi Lat Joor Cheikh Ibrahima denc seenu jigéen muy kumba ci la man jóg waaye dañu cëde ñoxo mboore màngara daa nga ko dégg ñoxo mboore koro yaa xam nga li xew koro bi muy ñëw di tuub si sëñ bi def ko na nottu mu ne ko ñoxo mboore màngara xoola téeméeri dërëm ngir la nuyu sëñ Tuubaa ci njaarim sëñ bi ne ko tuddal naa Muhammadu Rasulullahi ne ko set nga wécc ci bàkkaar mu indaale ñaari jigéenam kenn ki mooy soxna Fall Mbend ak biiga màngara maam Cheikh dëkkoo maam soxna Fall Mbend 1904 sëñ Modou Mbend gën a jamono Cheikh Fall ne Mbend waaye dana barkeel xanaa barkeel mën naa wees suñu am ni Modou Mbend di Cheikh Fall ba ni mu fi jógee mu jël biiga màngara jox ko sëñ Modou Gueye ñaay mu am ci soxna Khady Gueye jox ko sëñ Modou Sa Fall mu taawloo sëñ Cheikh Fall Khady Gueye teg ci Sanda Baye ñoxo mbooree def lii xanaa kon Cheikh Ibrahima ci ñoom ni dara waaye xam nga lu tax sëñ Hamidou cedd mënu ko jaay dara mais moo leen gën di buur ma daf mel dee caraw mooy maam di sëy na bu njaayee ndeyam
lu ko buur mën a jaay ci àddina dara ah Demba War Sall ñoom ak Jéeri Joor Ndeel ak Mbaar Jur Siga ñoom xam nga mbaar da xanaa xam nga lim doon ci yoon wi mbaar xam nga lu mbaar dem ci yoon wi xam nga sëñ Cheikh Assoufal la moo magoon sëñ Muntaxa moo toppoon sëñ Moustapha Bassirou sëñ Cheikh Assoufal Soxna Fall mbaar Soxna Assoufal ñu ko jur doomi Cheikh Ibra maam Soxna Fall mbaar Jur Siga ko mbaar gànnaar fekk sëñ Tuubaa ne ko àjjana jonte ak jaamu yàlla ba sëñ Tuubaa ne ko dellu fa nga bàyyi ko woon maam Cheikh di ñëw njukki ba fekk mbaar toog ci Dakar Cheikh Ibra nuyoo ak moom ne ko noo tudd mu ne ko mbaar Jur Siga mu ne ko tuddal naa Ibra Fall mbaar bu nga lewee mu naaw bu tawee mu set Cheikh Ibra jox ko këll warloo ko ci mbaam yalwaat loo ko xam nga buur booy def loolu kon am na loo bëgg a jël ci moom Cheikh Ibra toxal mbaar ba mbaar di dem ba Cheikh Ibra dem la ko jox jigéenam muy maam Soxna Fall mbaar maam Cheikh dëkkoo ko am ca Soxna Assou Fall mbaar Serigne Touba jël ko jox ko sëñ Bassirou Mbacke mu taawloo Serigne Cheikh Assou Fall teg ci Soxna Xadi Bassirou dama laa xam nga da ngaa tudd cedd yi ba bëgg laa wax ni Cheikh Ibra daa def yat mu doon dóor ci xolub ay Jéeri Joor Ndeel ak ay ba ci bursin ko mëndoo fen Diouf Cheikh Ibra Fall nee na yattu sëwru wa ma tuddoon laa dóor ci xolub bursin koro ba muy seede sëñ Touba tëyitu ko bursin rocceeku na ñëw daaru mën naan gis ak sëriñ wax ko li tubaab bi na delluwaat koro ba mu seedee sëñ Touba ba borom daaru moo te ne ku tedd ki laaj ndax xam ngeen tonu mu ne ko tonu mooy nga jënd juróom jaay fu sëñ Touba ne ko tonu mooy am àddina am àllaaxira def naa ko ci bursin ak képp taxaw moom tey demal Chine gis nañ koy màggale kon sëriñ bi wax naa ci commencement bi léegi ne ci tefes gi lañ julli noonu ndax sori nañ sax tefes gi dand nañ ko ñun ci kaw tali bi daanaka lañ julli sëñ bi rek julli woon ci géej te Cheikh Ibra daa waxoon sëñ Moustapha Seck Lat Joor ma ngi koy nettali Cheikh Ibra daa waxoon ma Samba Ndiaye wax ne ko xanaa ab liir bu nekkee ci biirum ndeyam foofa di am réewam mu ne ko waaw mu ne ko xanaa bu dikkee ci àdduna mu gën a yaatu fi moom mu ne ko waaw mu ne ko ku ñu tudd du tudd sëñ Bamba ni àdduna ëpp biir yu ay jur la sëñ Bamba ëppee Sëriñ Bamba yaa génn réew mi naara diitu yaa tax nu moom sun bopp tey bay feetu bu ñu ne woon ko kaala ci dama yomba góor ñëpp mu soor wa doo salaamal Bamba bu ñu ne woon ku sol mbaxana dem Congo góor ñëpp mariñaaru tey xeeñoo gongo dogal kon ak dem gi nga dem ci géej gi Mbàkke tubaabe duñu xam ne waay Rasuul ay géer gi Sëriñ Bamba yaa dini maslaa ko tubaab ci diine yaa tee balla bi ñëw rox sunu diine. jërëjëf sëñ Mamour jërëjëf sëñ Maam Thierno waxtaan wi am na solo lool sëñ Moustapha liir naa fee léegi bayit woo xam ne sëriñ bi daf caa bind laanat liyal xulubu wal abdaanu lin xaadatil biidaanu wa suudaanu laanat liyal xulubu wal abdaanu lin xaadatil biidaanu wa suudaanu Baye Modou sax seen na ko décor ci ko fi ci yeneen i bayit ba muy dem logiquement ma ne suloon a gëm ak dellu seem waaye bisub tey bii wane ne li Cheikh Ibra Fall waxoon ne ko maa ngi seen sag dem maa ngi seen sag dellu si 7 ans ñu teg ay weer mu dellu siwaat ëndal ñu xéewal ji su tubaab bi xamoon ne bu ñu yeggee ba 2025 jeunesse bi nii la ñuy def ci sëñ Tuubaa duñ ko convoqué. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عونك يا معين وبك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله ملكت ربي مالكي كليتي حالي له كعملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق ونيت سولي barkeb Serigne Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Hamidoun jërëjëf maa ngi lay jaajëfal bu baax ci liggéey bu sell bi ak liggéey bu rafet bi di ñaan sun borom may la kattanal nga yeggale di jaajëfal bu baax jàmbaari Serigne Touba yi mujj jël kaddu léegi muy Baye Modou Diop di borom xam-xam di kàngam ci yoon wi waxtaan wu am solo ci Serigne bi naka noonu itam Serigne Mamour Ndaw Baye Fall waxtaan ci maam Cheikh Ibra waxtaan wu am solo ci diggam ak Serigne Touba Serigne Hamidoun wax na dëgg Serigne Touba bu desoon ci géej gi kon faw ñu joxoñ Cheikh Ibra Fall ndax biñ ko naan jay nga ko di ko jay ba tubaab bi jàpp ko kon nag lii lépp yow kon tey bu ñu dellu si addina bi riir mbooloo mi dagg mbooloo mi fàq murit yi di gën di bari di fulu mbooloo mi du dolliku
kon jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall day yàll ci ku yàlla bind te dégg nga léegi fi mu jaar te sëñ Basiru sax da koo bind wa ma aksara ma naalahu min as-siayati wal isayati fi ndar sëriñ Basiru nee na Cheikh Ibrahima Fall lim daj ci ndar ci ñu di ko baatal ak di ko tuumaal ak di ko ber ak di ko wax wax yu ñaaw sëriñ Basiru nee na masuma gis ku ëpp ak muñ sama baay Cheikh Ibrahima Fall waaye nag falam njal bas anzala shakk fi kawnihi rabbaniyan sëriñ Basiru nee na diir bu gàtt ci ndar ñëpp xam ne moom ñi kat nitu yàlla la adduna taxu koo jóg gunge sëñ Bamba ak wane ko dong moo doon ñitteem moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin kon sëñ Amidun bis bii ku xool ni mu demee ci mbooloo ci ay julit yu dagg de fàq fu ne ci addina di ñëw di ànd ak njabootu Serigne Touba ci julli géej gi julli goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba da koo julli woon ci kaw ndox mi muy la prière sur l'océan tey jii ñu dem ba 2025 ñu di ko fàttaliku kon Serigne Touba la mu nekkee woon dëgg la te léegi yaa ngi ubbee ci laanat lil xulub wal abdaanu lin qaatil biidaanu was sudaanu man nag wama mii noonu mooy laanat lil xulub wal abdaanu wa saalamanil biidaanu was sudaanu beneen nga ni lan laanat lil xulub wal abdaanu wa qaadali fii baladil buldaanu xam nga ni muy waxee waagoo sëñ Amidun maa ngi lay jaajëfal bu baax ci émission yi ngay doxal ci di wane mbindum sëriñ bi ndax sëriñ bi kenn sosalu ko dara mooy bind te li muy bind wér na lool lin qaadatil biidaanu wa suudaanu sun boroom ñoddil na ma der bu weex ñoddil ma der bu ñuul tey jii boo xoolee ci Sénégal fi la yoonu murit soso ci Mbàkke Bawol waaye tey jii yoonu murit jéggi na ay frontières demal Asie muy les pays asiatiques demal ci Amérique 52 états yëpp Bamba dugg na fi boo demee ci Europe Serigne Touba buntu boo fëgg dugg na fi te it moo ne l'islam ci at yu néew ci ginnaaw dañ ko doon sikkal ak di ko gaafal ak di leen jàpp ay terroristes ak di leen infiltrer ak di leen jàpp ak di leen rey waaye ndeke l'islam yi Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul kon dong mooy l'islam shahidati dunya bi kawni salima min durriha la akunu zalima nee na aduna na seede na ni man Serigne Touba mucc naa ci aw loram te it man duma tooñ ko xool ni jamonoy demee ak ni jamonoy doxee Sëñ Amidun xam nga ni Serigne Touba mucc na ci loru adduna mucc na ci fitna yi adduna te ji boo seetloo itam masiixu dajjal ni muy fexee ci l'islam ak ci lu dul l'islam ak di fexeel jaami yàlla yi ak continent yi moom masiixu dajjal te yéene mooy jaxase ñooñ adduna ba tukkal adduna waaye Serigne Touba mucc na ci masiixu dajjal nee na moom ad dajjal du dugg ci ay réewam du yuur yi laa yantahi laha dajjalu wala lazina bil fasadi jaalu loolu moo waral mbooloo yi am jàmm ba fuñ tudde yàlla laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di jàng xasida yi di tudd yàlla di màggal yàlla ñu mucc ci pexem seytaane mucc ci iblis loolu liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasul la kon dafa mel ni fu ñu jërëjëfalee Serigne Touba wañ nañu wax jaraaw lak Cheikh Ibra Fall jaaraama waa jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin l'islam yi sëñ Bamba bi'tu siwal islami bil islami wa ubtu ghaniman bila malami tey la naa sama bakkan tey la samay doom ak samay réew ak lu ma am ngir l'islam dund waaye nee na wa ubtu dellu si naa ghaniman di aji woomal bila malami kenn du ma yedd Sëñ Amidun Serigne Touba mooy zéro faute ku liggéeyal yàlla 7 ans 7 mois 7 jours ci sa biiri noon tegoo cin tegaluñ la cin toggoo kenn toggalu la kenn jàppalewu la foo dem yow foo nekk yow dellu siwaat am ndam
Cheikh Amadou Bamba rek moo ko mas a def fil bahri li xurbati ar-rawdu fi kulli aylami nee na ku may sànni ci géej ngir bëgg ma faatu fekk na fuñ ma yóbbu fu ne yàlla nga fa kon moom yéene juñ amoon déedéet ilal biladi naiya ilal wasayarni fawqa sam isariya wala muxjila sam isariya sëñ mi doon wax nga dëgg dafa wax ni dafa ma delluwaat ci contexte historique bi Sëñ Tuubaa demee ci géej muy awwalu mabtada bihi al-xadimu taalluqun bi man lahu taqdimu summa azala al-xidmata aama jiisisi wal qalbu admaraha aama asasi munsalixan fi jiisi min xayri rabbil wara xadima usi xayri waaye wa adxala ila fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ila al-biladi naiya wa naala fiha fawqa sam isariya kon bayit woowu la doon junj yéena yàlla dogal ci xolub nasaraan bi ñu am yéene yóbbu ma ci réew yu soriya waaye amee naa ci lu kawe déggug sariya loolu nag dem gim dem am ndam l'islam dund moo waral lii lépp ku am jàmm wala nga nar a am jàmm tey ëllëg da ngay ànd ak Sëriñ Tuubaa yaquudu man xaalafani al-xilaas li mawdi'in li ahlihi dilaas wuute ak Sëriñ Tuubaa wuute ak moom da wóorul wérul ku yebu ànd ak moom ndax nee na ku wuute ak man ak koo mën a àndal ak kuy sa kilifa danañ la boo man ëllëg yóbbu ca safaan ba way iyaazu billah sama dellu soir ci Touba yow sun borom na nga ko yombal na nga ko jàppandal wax mi nii waxi nii da nga aar ma ta fegal ma asal wara lori bi nii fii waaye bool tutib na nga teyal sama foofa iskaana sama dëkk mooy Touba ak Daaru Salaam na nga teyal sama dund te bu ma faatu bu ma am lor na nga ma defal ci sa ngëneel yow yàlla samak sax ci àdduna mooy ak jege-jegelu yàlla samak sax ci àdduna nay ak jege yàlla Sëriñ Tuubaa ko jege yàlla la lam yabxa bayni wa bayna rabbi shay'un nee na sama diggante ak suñu borom dara doxul ci diggante bi Sëriñ Tuubaa egg na sis ba si rëkk ci borom seede naa ne sama diggante ak sa borom am na cofeel wala secret boo xam ne daf may dolli waxtu wu nekk ak bëgg ak cofeel ci yàlla waaye laa taj ala na bul doxale sama diggante ak yow ak sama diggante ak yow yàlla bu fi doxale kenn muy benn digale ku dul rasulullahi alayhi salaatu wassalaam shahidu yàlla mi aji seede ne bépp sang boo xam ne tànn nañ la ci nguuru yàlla gi bi anna ahmada naka rasulullahi moom la yàlla seede mooy shahidu salli bi salaamin fadili ala allazi sammaytahu bi fadili radatani rabbi ila al mashakiri wali rutta rabbi kulla kafiri asamani min kulli man tamarada yàlla mooy sama borom mooy sama kilifa ba faw yàlla sange na ma ci képp koo xam ne dafa féttirlu kon na nga seede sama doon man Sëriñ Tuubaa man dénk naa la sama bakkan yow yàlla dénk naa la sama bakkan kon dajjil samay jëng moo tax si man sangewu naa ci yàlla ak rasulullahi dégg nga waaw kon nag na nga julli te sama te màng samay mébét da nga def samay nelaw man Sëriñ Tuubaa misla qu'udin wala qu'udin misla waaw maa ngi ñëw kulli ibadatin ladayka musla mina sawabi wal ujuri wal aman samay nelaw ak sama toog ne jar dawal lépp muy ak jaamu yàlla ñu yem ci ay payoor samay nelaw ak suma toogee di xool lépp na doon ak payoor sama diggante ak sama borom kon Sëriñ Tuubaa diggam ak yàlla lam yabqa desul sama digganteeg sama borom xijaabun benn kiiraay wallahu ala ma naqul wakil ab xaytani saxal nga ma may kéemtaan ñeel rasulullahi ku àndut ak man dëppoog man laaxaar da nga dajeg mattaxaa lépp lu ñu ragal kon ku àndut ak moom da nga dajeg lépp lu ñu ragal ba lépp lu ñuy daw ànd ak Sëriñ Tuubaa nag moo cee taxamul Sëriñ Mamour Cheikh Ibra Fall yaa réew góor ñi Cheikh Ibra Fall yaa jéggi diwaan yi Cheikh Ibra Fall yow rek yaa aji mat sus nga rëkk ci sa borom Cheikh Ibra Fall masoo di dañ di sëq sa jéego ya ca azal ba keroog nga sus rëkk ci sa borom raw gi nga raw amul werante man raama ko sàkku ko mel ni yow ajas dana lot
duñu gis ku toll ni yow ci dënd bi loolu ab dàll bu la yàlla daaloon dem ku toll ni yow amul ci bindee fii yow yaa liggéeyal Cheikhul Khadim teg ko ci ndigalul sa borom yoonam mi mooy gën gi yoon Cheikh Ibra Fall ku soobu yoonu ñu fegal ak lakk ëllëg da ngay mel ni melax indestiam fil jasad bu ñu jaxasee ruu yi xaqiqa ju leer la boo xam ne sax na ca lawhul mahfuz sharia ju leer la moom itam ci tiiri yi wàcc woon dem nee na yow mi sikki sàkki mbirum Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne sunu doomu nday la nee na tuubalal yàlla bala ngaa faatu ndax ëllëg da nga torox kon suñu am Ahmadou Ndiaye Mabéye waa Ndar gépp dañoo def délégation ne ko yow yaay dem ñaanal nu ko ne ko mook tubaab bi danoo jote ñu bëgg mu bàyyi nu ñun ñu dem ci tubaab bi ñaan li nu ko bëgg a ñaan mooy dañuy wax tubaab bi ne ko na woyefal yëf yi ndax am na borom nganu ndar boo xam ne gan la mer mi ko kii di mere kooku du ko mere mer mu tol noonu Cheikh Modou Ndiaye Mabéye nee na ma fekk ko fi ñuy wax hôtel Rognan nee na ma raam nuyu ko fekk muy bind asiru nee na bi muy bind asiru ma bëgg ko plaidel mais ki may plaidel gis naa muy bind di weer waaye maa ngi yem ci feuille bi mu bind mu am rafihi kitaabullahi wal mustafa nabi wa azabahu fil bahri ina adoru ma xam ni kii moom damay wax rek liñ ma yebal waaye pare na day dem ndax bahri moom géej la déedéet ànd na ma ak saxaaba yi ak rasulullah ak téere bi ci géej gi ma xam ne naa wax rek waaye kii moom day dem Cheikh Modou Ndiaye Mabéye nee na ma wax ko li ma waa Ndar wax yëpp nee na mën a teg mu ne ma Ahmadou Ndiaye Mabéye mën a mun a wax def ngeen sax lu baax def ngeen lu jullit di def waaye ñaar bu ñu jotee xam nga tubaab ñoom dañ ne ko tubaab bi lañ bëgg a ñaan da ngeen di dem ca kaman ngeen ñaan ko waaye waru leen a dem ca kam man xare bi dama koy gañe te fekkoon na mu wax ca jeewal yaa ma ko gën a xam billahi faaraxtu nasaara jeewal yi wa xayri xi xat an bila tanawali xare bi bu ma mënoon a sar xolle fii laa koy defee ba ñëpp dégg ko ndax moom gañe naa ko muy terrain neutre première confrontation foofu la jeewal sëñ Modou Ndiaye Mabéye foog ni sëñ bi moom xëy na pression moo ko jàpp waaye mooloo tubaab bi ku naan maa leen di gañe ma xool gisuma lu dul saatu si mu yor xalima gi rek la mën a sot ñi yor arme yor lépp yor dooley France mu ne maa leen di gañe sëñ bi ne ko Ahmadou Ndiaye Mabéye mu ne ko gis naa ni sax yow sa àpp matoon at mi waroo ko woon a génn juróom-ñaar fukki at nga am da ngaa war a faat kooku moom waaw moom mu am beneen problème mu ne ko waaye Ahmadou Ndiaye Mabéye li tax bëgguma nga fiire ma tubaab yi damaa ñaan sama borom mu jàllale sa ab damay ñibbisiwaat nga bokk ci ñi seere ni ñëw naa gañe naa leen moo tax suñu saaka ne Ahmadou Ndiaye Mabéye la wóolu cim taax wan ko asiru ne ko yaa may seere damay liggéey léegi ma dellu si jéeri yow mal xiyaam maay ram mu ahlul bahri moo tax damay ram mu ji ahlul bahri fii ak ba may dellu si doo fi faatu naa la fekkaan ndar li yaa Cheikh Modou Ndiaye Mabéye bi ko sëñ bi nuyoo rek la xam ne ab pare na waaye sëñ Amidou océan Atlantique bi doomi Bawal ndax Alaaji Xaadim bu daan def biographie am dafa ne wax wa Muhammad ibnu Abibala ibnu Muhammadul Xaar ibnu Muhammadul Kabir waqt daxara awa laysa la sa 1852 wa atara fi ijri walidi Cheikh Mamour Anta Sali taxta yataarihi Cheikh Muhammad ibnu Ali Musobi shaqi ibni mil Karim azayda Mariam azayratu Maam Jaara Buso wa habib alqur'ani min sitiqaarihi suma saqara birhani qur'ani hulumi sarihati islamiyya wa jammi fil arabiyya ata asbaha bahdan fil hilmi wa fuhub al-kabira fababalawi ilayhi tatalu khulumi qawmi wa tuxlu bil axlaaq ashada ashufiya tattare i nafsi ismi xaadim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu am fii lañ toog ba yàgg bisu tey bii bisu démb bi le 20 lañ ko dugal ci gaal gi suñu Lamine Diop Dagana nee na panaan mu njëkk mi ci néeg bi ci ndakaaru la deuxième panaan mi néeg bi ci ndakaaru la
waaye ñetteelu guddi gi muy biig le 20 sëñ am le 18 la fi ñëw la ñëw Dakar fanaan le 19 boo déggee ñu naan yaari guddi Ndakaaru foofa la ko fanaan guddi gu mujj gi sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na ci biir gaal gi la ko fanaan parce que boobu sëkk guñu port bi bato baa ngi taxaw ca boori Gorée loolu moo ko lié ak Gorée ñu war koo dugal ci kanoot bu ndaw mu yóbbu ko ci gaal gi sëñ am fi may tënke rek am benn ku ñuy wax Samsu Fatou régisseur la woon Samsu Fatou nee na ku tubaab bi mës a jël di la exilé maa lay mujjee laaj noo tudd foo dëkk kuy sa ndey kuy sa baay waaye nee na exil dee moo ciy topp ku mës a ñëw foofu fàcc nga sa turu ndey fàcc sa turu baay su ma la laajee saw tur doo ko xam Samsu Fatou moo ko wax c'est un commandant qui résiste moo daan écrit di laaj nit ñuul yi tubaab bi di bind waaye nee na le 20 bi raatoom yàgg rek génn ko rom ma tuuti lool suñu saaka ne da daan muuru di yor yetti kaala yi joor rawaan yaa ngi ko daan fare wàllu nday joor bu ñuulaay ba ne lar xat si kim ba ni laas di saflaari wurus moo ko jekkay faas caqal kër maaram diggal ba lay raas ñu teew ak ñu fi teewul asal du seen maas mu gisaati raison mooy sa xeeti xar baax waaye laahi daa mbàkkee gënee su laa baax nee na ma tawam yàgg rek am ku ma romb bàyyi si Abdou Xaadir tuuti lool nee na ma ne ko maa lay laaj ma ne ko bismillah nee na ma ne ko noo tudd mu ne ma Ahmadou Mbacké kuy sa wayjuru jigéen mu ne ko Mariama Bousso bu góor yi mu ne ko Momar Anta Sali Momar Mbacké foo dëkk mu ne ko Touba la waaye ni mu ne nii ne loxo bi tàllal leen ma ñaanal leen ak ni ma tontoon sans foi désintéressement sans gêne am sans gêne la ko sëñ Tuubaa toon Samsu Fatou dagg garaat yi muy yoroon sukk ci kanamu sëñ Tuubaa tubaab bi ne ko qu'est-ce que tu fais comment lii lan la mun leen kii bu desee ci géej gi sëriñ jeex sëriñ jeex ku ne romb na ma fii xamatoo sa turu ndey xamatoo sa turu baay naan ñaanal leen ma wéy fu ma jëm ña ngi ma yóbbu kii daal di tourné ne tàllal leen ma ñaanal leen waa jaa ngi dama koy jox sama bopp bala moo dem du ma fi fekkaat sëñ am moo tax keroog nag la daal di dudd nag wal di mission gaal gi ko jël am biographie bi laay indi gaal gi mi ngi tudd ville de Pernambouc c'est un bord de Seneveur de la Marchande mais le bateau porte le nom d'une ville de Brésil ki ko doon dawal mi ngi tudd Roux bateau bi mi ngi guddee 94 mètres yaatoo 11 mètres virgule 45 zone bride la am gaal googu 1000 chevaux la ñu ngi ko defal 1882 ak ni sëñ Mor Anta Sali laqoo la gaal gi lañ defar gaal gi ñu toogam yàgg rek genn waaye yëg ci fanaan ba bés seen mu séq moo tax sëñ Moussa Ka ne keroog la romb waa Indarloos machine ba roulé ba weesu Mandarloos ak dun la capitaine bi le moo ko teeru ba woo Angleterre laa kii tuur yor la gaal ga teeb bi jëm Conakry bisub dibéer ndokk bi muy dimanche tey noonu yaa nga naan ngiri ca tàkku saani suuf la gaal ga costé buñ naan tubak mara ñey kon foofa la Bamba njëkk di se kurmaana ak timilee ku góor boo ñu néewu maana mu daal di romb Akara ak waa Cameroun sa sandrar la wàcc gaal gi ne fi ñu waxtu la fa taxaw ñu liit mu déqi ilaa Conakry tubaab yay sotti mu di la gaal gay teeri fi Garamba Sam juróomi fan lay am ilaa Kable Pisa maag yow taxaw nañ fa di wax baaxuk sëñ tubaab yi gamoo ci des te di nga dem Amidou mu di la gaal gay teeri fii Garamba Sam juróomi fan lay am ilaa Kable Pisa foofee la daam wàcc fanaan bésër wali ba subu lëndëm la sore naat baati mu dellu war ca gaal ga jaari Lomé jaar Assami jaar Cotonou dem Dahomey ba bés sa tee Seex Bamba xëy dem Dahomey romb Lagos ca kaw mooy capitale yu Nigéria tubaab yee armée foofa anglophone bi la moo tax sañu amuñu fa accès tubaab yee armée foofee la daam wàcc fanaan bésër wali romb Lagos ca kaw tubaab yee armée fii la français yam ca yooyee waxtu Seex Bamba romb na leen mës a tiimal waxtu malaka ni maaliku inda daw mi maa xar tafaani utaata saw mi mu ne nag keroog la daam tabbi nag géeju Congo daal di pénétrer nag Congo Brazzaville Kabla Pisa la wàcc na maa ngi bëgg a tàng nangul micro bi gaaw Mouté ak Delors ak Pander avant Mouté Fritz Faure moo nekkoon président France kooku moo désigné Mouté mi nga xam ne moo war a déporter sëriñ bi rapport bi nga xam ne dañ ko bind muy directeur des affaires politiques bi nekkoon Saint-Louis Leclerc nekkoon l'administrateur de Saint-Louis Amidoune kooku moo jëri woon Serigne Touba
avec en effet un détachement de 150 tirailleurs et de 50 SPI déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, et mis sur pied, il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis. Aux colonisateurs, les frontières avec la Gambie sont fermées. Amidoune bëccëg boobu mooy bëccëgu màggalu Tuuba tisbaaru jeewal jo 18 safar di tax corona ñëw ci dëkk bi di jël bis yi di lekk rek Kazu Rajab ba njëkk a jóg corona lekk ko ñu ne ko ci la yonent bi riñaan Israa wal Mi'raaj mu ne danaa ko yëy Sëñ Falloo ci fen jamono mu ne màggal gi du am corona Daaru Muxti taxaw ñu ne ko ni saabaan mu ne du am maay corona jóge fii dem ba Màkka tëj Kaaba gi ne aj du am ñaari at yi bëgguma fee dégg Allah ji nii aj ñoo ngi fi di damay lepp dama da loo ko fekk noo ko dund Maamun Ndaw ñu ne ko dootoo dem France Amidoune ñu ne ko Amérique doo fa teg sa tànk ñu tëj frontière yëpp corona bari doole ba yàgg sax mu ne désormais ñu naa mu ne restez chez vous na ku ne toog sa kër waaw corona mi du ngeen ci wax ba yàgg mu ne sax ñaaw leen gémmiñ ñi xam nga corona ñu fa arrangé woon Amidoune lebkat yi bañ a fay nit da lay yoral 800 000 romb la masque wu doo ko gis su ñu am corona maag yow rek noo doon génn ndax suñuy carte ak Moustapha Kane ak gars yi nga xam ni carte presse dina nu génne soo génnee ay xaj ngay dajeel ak ay muus bu 8 heures jotee kenn amut loo lekk kenn amut loo naar corona di gën a fuuy feebar bu réew a ngoog am doole lool réew tëj nit ñi dóorlu nit ñi ay fiiliif kenn sañ ta wax ñu toog ba yàgg nag mu koy def waaw mu toom yaa mu ne léegi sax bu kenn kolente koo gis di ko daw feebar baa toll noonu am doole tëj na jumaa yi tëj aéroport yi tëj jàkka yi tëj bis yi tëj lépp màggal Daaru Xuddoos ñëw ci kanamam corona ne ko dootoo mel ni nga doon mel weeru koor mu ne bàyyi faali ndogu yi dee leen xool nu ngeen koy lijjantee mais ñëpp mënuñoo dox di yóbbu ndogu corona mi waaye sonal nañu waay corona ban bisa mën ci moom dara ñu toog ba yàgg rek benn bis xarat yow ma sabti saamina asar bis bi ne ko corona yaakaar naa di nga waaf ba ma jàll man mënumaa bañ a am ndax li xewoon na corona dëgër bopp màggal Tuubaa ne ko doo am waaye corona moo mujj pour suñu màggal moo tax benn booy daa toog ci jumaa ji ba mu yàgg rek gendarme bi ne ko lan moo tax murid yi takk nu masque yéen da ngeen a dëgër bopp sëñ bi nee na ngeen takk masque mu ne ko bi ngay mbiib takkoo masque da nga koo wàcce mu ne ko mbiib mi masque bi da koy baare booy bi ne ko ñu ne pooji ginaar yi masque yi da koy baare mënunoo boole lekk pooji ginaar ak di masque wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf mu nekkoon jotaayu murid fii ci julli géej gi gis ngeen sëñ Mamadou fi mu daaneele dafa mel ni fi sëñ Mamadou Ndaw tàmbalee sëñ Moustapha Seck ñëw ràngatuñu ak Baye Modou moom daa ñëw collecteur jotaay bi dëgg la bu ne sama spécialiste yi mooy yoonu géej gi heure bu ko laalee nga yëg ci sa yaram loo yëgul woon ndax loolu nag mu wax loolu la Serigne Touba waxal boppam loolu la sëñ Moussa Ka bind ñoo ngi ñaan moom it yàlla yokk ko tey guddal fanam wéral ko mattali ko ab liggéeyam ci Serigne Touba ñoo ngi siyaare bokki taalibe ba yëpp tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér jotaayu murid daal nii lay mel day saf sëñ Touba saf Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon mbokk yi ñoo ngi leen jox di daje di leen sant sa bëgg leen yëpp ma naan ko ñëwal ci géej gi ñu def fi benn waxtaan parce que man ci kanam tuuti damay summeeku te ni baa ngi ne ci oto bi damay sport bi may sport Moustapha Kane fii la toog téyel ma samay portable ak yooyu mais barke Xaadim Rasul man guddi gu jot fii laay sporté bu ma demul géeju caaro yi fii laay parce que yoon wi dafa bari ay tooñkat yu ñu song fan yi ñun ñëpp sëñ Mamoun jàngaat leen xeex def leen lépp taxaw am na loo xam sëñ Mountakha duñ seetaan mu ñëw Dakar di ko def ñun noo koy def lu mu jaral nit nag ngir yàq yoon nanu ko jaral ngir defar ko barke Serigne Touba sëñ Amidou nag moom bu mu xeex moom xeexam xam naa ko borom xam-xam bu attaqué yoon yi attaqué leen yéeg gaa yi barke Cheikhul Khadim man nag képp koo xamante ne da nga xaw a dof attaqué yoon dama lay abbu tuuti sax ndof rek jàkkaarloo ko après ma delloo la ko doonaat nit asalaamaaleykum. jërëjëf sëñ Mamadou Baye ñu sant ko gërëm ko sëñ Abdourahmane la ñu àndaloon ci caméra bi jotaay bi mujj naa leex lool waaye ñu di ko sant moom it di sant baax sëñ Cheikh moom it borom Masalikul Jinaan di ziare soxna Mame Marème Boussou duñ soxna Mame Matim Cheikh Mamadou Fadal ak ñoom soxna suñu leen xumma ak mboolem ñi nga xam ne jotaay bépp ñu ngi leen di ziare di leen jox di daje di leen wax salaamaaleykum